mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. lillahi almutaal wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin alsaadiqi fi alaqwaali wal afaal wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi amma baad. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ xaadim Mbakke ibnu cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu cheikh Salih yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko. sëriñ bi mi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yi. ñu ngi nuyu tamit cheikh Mouhamadul Moustapha Salih ibnu sëñ Mbakke As moom la àndal ak ay mbokki taalibeem yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéeyab cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu cheikh Saliou Mbakke bi. su ma ci tuddee sëñ Lamine di jëwrinam yóbbaale na ñëpp. bokki donga yi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëriñ Saliou di bokki tërbe yi mbokki ndookaa al mubaarak wax dama ci yokk al mubaarak ndax loolu mooy tur wi. sëriñ bi mi ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye nuyoo boobu it mi ngi koy teg ci loxol sëriñ Cheikh Fall Touba mu jottali ko mbooleem ñi nga xam ni ñoo bokk ci daara yi ndookaa gi yi nga xam ne képp ku yaroo ci daara yi sëriñ Saliou xam nga daara yi ndookaa ak ku fa jaar ak taxawaayam. ndax dama koy wax lu baree bari ni sëriñ Saliou li mu yar bari na waaye ku nekk xam na ci daara yi am na ay duma ko sax tuddee conflit waaye am na ci daara yoo xam ni xamante nañ suñ tuddee daara da ngay xam daara yi ña fa nekkoon ak nuñ mel. sëriñ bi it mi ngi nuyu tund wi nga xam ne ñoo wër daara yi xam naa ne ñoom sëñ Cheikh Fall Touba ñoo ma leen di gën a xam. mboolem koo xam ne dëkk nga ci tund wi rek sëriñ bi mi ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. sëriñ bi mi ngi nuyu itam soxna yi sëñ baa ngi leen nuyu bu baax nee na jot na itam ci addi yi nga xam ne dajale ngeen ko siyaare ko sëñ mi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar. kaddu yi itam du gudd lool ndax sëriñ bi ñaari tànk la fi ñëwee ak ñaari mbir. tànk yi mu fi ñëwee benn bi day kilifa ak barab bii muy loo xam ne suñ boroom moo ko teg ci loxoom tey ci ni muy doxalee àddina. beneen bi ci topp dafa jàpp ni kenn la ci yéen ndax dongab sëriñ Saliou la donte mooy maamam kon ñaari tànk yooyu moo ko fi indi. beneen bi ko fi indi mooy ànd ak yéen ziar bi ak wax leen lan la bëgg ci barab bi. waxtaan wi ñaari tomb yooyu képp lay doon ak cant leen gërëm leen nii la ma ko waxee. jataay bi nag dafa am benn boroom xam-xam boo waxoon ni xel min achaya fi achaya mustarin mawliyatin mawshiyatin min uwadi di doon fàttaliku ay jataay yu neex yoo xam ne dafa neexoon mu bëggaat jataay yooyu dellu si waaye day mel ni jataay boobu mën naa ni suñ jataay yii bii jataay boobu dellu si na muy jataayum nammu barab bi jataayum nammu sëriñ Touba jataayum nammu sëriñ Saliou mi nga xam ne moo ñu nampatal ci liggéeyub sëriñ Touba nampatal ñu ci liggéeyub suñ borom tabaaraka wa taala kon jataay bi mën nañ ko boole ci jataay yooyu. li tax ma ne mën nañ koo boole ci jataay yooyu mooy alquran dafay wax ne fa siiru fil ardi fanzuru kayfa kaana aqibatul munzarina ak mukazzibina wax ni kullu xisbin bi ma ladayhim farihun ñenn ñu nekk
lañ nekkoon loolu rek moo leen di bégal ñun lii rek moo ñu mën a bégal képp ñëw ci barab yañ nekkoon moo xam ndookaa la moo xam njàppandal la moo xam xelkom la moo xam feneen ak feneen ak feneen ñëw fàttaliku sëriñ bi loolu li muy def ci ñun tey jii képp koo ci fayoon 1 million tey nga bëgg koo xañ bis bi du la faale kon loolu jataay bu neex la boo xam ne ñun ñëpp dañ koy xëntewoo tey kon suñu jataay yii jataayub sëriñ Touba la jataayub sëriñ Saliou la adduna nag dafa am nu ko yàlla tërale mooy day dem rek kenn du fi sax waaye bu ñu sañoon sëñ Saliou la ñuy toog ak moom jataay bii suñu sañoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha Salih la ñuy toog ak jataay bii waaye tey sëriñ Xaadim Mbàkke mu sëriñ Moustapha Salih la ñu toogal jataay bi kon buñ ci bëggee jariñu man xooluma sëñ Xaadim waaye sëñ Saliou lay xool noonu la ñu war a doxee te noonu rek la mën a demee kon sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant nee na mbégte mi mu njëkk a am mooy bi mu duggee ci daara ji ni mbokki taalibe yi wuy see jataay bi ak woote bi nee na loolu moo ko gën a neex ci jataay bi nee na loolu li mu koy xamal mooy xamal na ni ñëpp képp koo xam ne jaaroon nga ndookaa gi fonkeel gi nga xam ni fonk nga ko daara ji ak fonk sëriñ bi loolu rek la koy tegtal loolu la ma sëriñ bi wax kon sëriñ bi bëgg na lu bu baax a baax a baax a baax ci jataay bi sant na leen itam bu baax a baax a baax ndax wax naa ko léegi dafa jàpp ni rek kenn la ci yéen sëñ Cheikh Fall Touba wax da ko léegi yàlla xam na ni tisbaar sax fi la bëggoon mu fekk ko fi ànd ak yéen jataay bi waaye xew-xew dañoo jógee ko sëñ laat rek ñëw fii jubal si fii ci ndookaan bi may ñëw sax yàkkamtee agsi te tax na mu ni ma dawal bu baax mu ni ma dani ma sax 30 minutes laa bëgg nga daw ko bi may agsi ba ci buntu daara ji man ko 4 minutes de waxoon ci li nga te loolu yàkkamtee agsi jataay bi ba jàkkaarloog seen jëmm yi doo nga ko waral beneen bi ci topp itam moom yàlla dafa dof bi ko sëriñ Moustapha joxee sëriñ Saliou ba léegi liñ teqalikoo ma ak moom bariwul lu may wax ci moom dama ko xam dama koo dund ak moom ba tey ji léeg-léeg ñuy wax dara ci mbir maanaam am xel yu ci xel ñaar waaye sëñ Xaadim sëriñ bi daf koo waajal ngir liggéeyal sëñ Tuubaa mas naa yeewee ko de waaye bi mu yeewee koo deful sax ñetti weer ci boppam laa wax kii musta nekk ci boppam loolu man maa ko wax musta nekk ci boppam bi muy yeewee ko bi ko sëriñ Moustapha di ko woowaat di àndaat ak moom liggéey bi matul sax ñetti weer lépp sama kanam la kon kii musta génn ndigal mooy sëñ Xaadim mii te yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun mën nga koo seede fa mu war a jaar fépp la jaar fi doomi soxna di jaar fépp la jaar xam li mu war a xam lépp tërbiyew ni mu war a tërbiyew waaw 4 heures du matin la daan jóg di jàngi bu jàngiwu day dem tool danaan am aw sas ni ñëpp ñun sax xaw nañoo yeeweeku ba nekk suñu bopp waaye moom musa yeeweeku loolu laa koy wax ba léegi ci daara ji la ne kon lii da koo xam bu baax lambatuwu ko kon sëriñ bi nee na mi ngi fas yéene ànd ak yéen liggéey bi ndax jàpp na ni kenn ci yéen loolu njabootuk sëñ maa ngi koy wax keroog sëñ Abdourahmane Bousso bi ñu fa ñëwee nee naa leen njabootuk sëriñ Saliou gépp lenn rek la ñu jàpp mooy képp ku jaaroon ci daara ji ñoo ak yow ñoo yem ci daara ji te keroog sëñ bi waxaat na leen ko fii nee na ñoo gi yéen ñoo yem ci daara ji képp amul lenn lu ñu leen fi ëppalee waaye loo gis lu nekk rek mënut a ñàkk kilifa te kilifteef googu tey jii suñ borom ci loxoom bii la ko teg waxoon na lii itam ni leen yéen ndookaat yi sëñ bee leen tànn indi leen fi waaye moom moo ko tànnal boppam waaw moo ko tànnal boppam ngir fas yéene liggéeyal ci daara ji liggéeyal sëriñ bi ci daara ji sëñ Lamine wax na léegi ni daara ji cosaanam mooy naqari wala tar bokk waaye nag ni ngeen xam ne loolu jeex na tey incha allah sëñ Xaadim li ma wax ko bokki taalibe yi mooy amut benn yitte bu dul daara ji daara ji rek mooy itteem te fas yéene na ko ànd ak yéen nee na loo xam ni la dañ ko xàllal wax naa ko ba tàyyi luñ xàllal aw yoon la loo xam ni ab liggéey la boo xam ni ci yàlla la jógee jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di agsi ci mujaddid yi ba ci sëñ Tuubaa ba ci sëñ Saliou ba ci tey jii moom mii nee na luñ ko xàllal la rek day mel ni day ñëw rek fas yéene àggale liggéey bi
noonu nii la ma ko waxee kon ngeen xam ne barab bi ñor na ko lool nee na ma itam bëgg na fépp fu sëriñ Saaliw Mbàkke sosoon tey jii ñu koy tudd nee na daara jii la bëgg mu jiitu ci kanam moo ma ko wax léegi ci kanamam yéene jooju mi ngi koy am na ngeen ko ñaanal ñaan gi sëñ bi daa am lu ma fàttali Xusnul Maab lu am solo la ndax sëñ bi dafa ñëw Xusnul Maab daal ni màggal gi de woote naa ko xanaa déglu ngeen yëg ngeen woote bi ñu ni ko déedéet mu ni wax naa ko ba noppi de xanaa dinañ ko teg ci rajo bi bi mu waxee loolu ñu ni ko Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér Mbàkke yàlla na fi mu ni nii loxo bi daal ni dañoo wax ni ñaan gi jóge cib taalibeem jëm ci sëriñam ak ñaan gi jëm ci sëriñam jëm ci taalib jóge ci sëriñ jëm ci taalibeem ñoo yam képp genn melu ci ni geneen gi ci geneen gi kon na ngeen ko ñaanal bu baax suñu borom mottali yéenam ci daara ji te bam ci jotee ba léegi itam musuñoo waxtaan ci ndookaa ba bum ni ma man daara ji képp moo ma ñor nu mu fexee ba képp ku fi indi sa doom saa su génnee ñu xam ne la sëriñ bi bëggoon ci moom am na ko loolu rek la may wax kon ngeen xam ne sëriñ bi sant na leen bu baax a baax a baax a baax a baax jëf yi ngeen fi jëf ci ginnaawam ak bi mu ci jotee léegi lépp ba ci jëfi koor yi lépp suñu xaarim wan bi mu ko koy leeral mbégte mi mu ci am sax dafa yéeme te loolu tey seen jataay bi wane na ko loolu nag lu am solo la ndax sëriñ Saliou dafa waxoon ne ñun lii ñuy def buñ ko xeeb de ndax sëñ bi dañu woon képp koo xam ne nekk nga ci daara ji ba yeewee ko nemmi konte gi ngeen di nemmee konte moo waroon a wuutu man ma jëloon sama dàll di xool kenn ku nekk ba xam la ma la yare woon yaa ngi ci ba léegi loolu sëñ Saliou moo ko waxoon kon ñun lii ñuy def lu am solo la te lu sëriñ bi bëgg la kon lenn képp ci des mooy sëñ Xaadim fas yéene na koo ànd ak yéen na ko sëñ bi bëggee woon it xam ngeen ko mooy ni jataay bii demee rek sëñ bi daana ko wax jataay fu ñuy jataayu siyaarukaay yi nañ ber góor ñi ak jigéen ñi sàmmi war may barab bi ak war ma ji nga xam ni moom la yàlla digle te sëñ bi mu ñëwee li ko gën a neex ci jataay bi mooy loolu li feeg mi nga am rek li ngeen bëgg lépp di ngeen koy am kon nag kàddu yi du gudd ndax sëñ Moussa mu sëñ Mbàkke Astu dafa war a am ay kàddu yu mu jottali waaye ni ngeen xam ne sëriñ bi sant na leen gërëm na leen te lii jàpp na ni kenn la ci yéen loolu ma koy waxaat te fas yéene na ko ànd ak yéen ba fépp lépp lu mu laaj barab bi nag yéen ñi fi nekkoon yéen a ko xam ndax kenn ku nekk bi nga fi nekk xam nga la nga doon yittewoo li barab bi yittewoo xam nga ko nekku ni nag sëñ bi daa tàllal loxo kenn waaye day loo xam ne yéen ak moom yéen a ko bokk kon nag barab baa ngi nii daara jaa ngi nii sëriñ baa ngi nii ngeen ñaanal ko bu baax lépp lu mu bëgg ci barab bi ak liggéeyal sëñ Tuubaa fas yéene koo ànd ak yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon mbooloo mi fi teew ñëpp. nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. ci turu Serigne Khadim Mbacke. di turu Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Moustapha Saliou. di jël nuyoo boobu. di ko topp ci loxo Serigne Mbaye Tall ak Serigne Cheikh Fall. di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol Serigne Mbaye Tall ak Serigne Cheikh Fall Touba. ñoom ñi nga xamante ne ñoo jiite jotaay bi. ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite jotaay bi. ak mbooloo ñu ko àndal ñëpp. ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu ko àndal ñëpp. xam naa nag kàddu yi moom du mën a gudd. nee na xam ne nag kàddu yi du mën a gudd. ndax li ma ta wax lépp. ñi fi jiitu. dañu ko wax ba noppi. waaye nag da dul mën a ñàkk rek. su mbooloo dajee. am benn mbir mu leen tax a daje. war a si nañ see seere. kon nag kàddu yi mu yëkkati. kàddu yi seede rek lay doon. jëmale ko ci jëmm ji Serigne Khadim Mbacke. jëmale ko ci jëmm ji di Serigne Khadim Mbacke. gannaaw bu ñu leen sante bu baax nag gërëm leen. gannaaw bu ñu leen sante bu baax gërëm leen. di rafetlu nii ngeen defee liggéey bi. te wóor na ma it. bu fi Serigne Saliou Mbacke ñëwaatoon it. xolam dana sedd. comme ni Serigne Khadim Mbacke nii. ni xolam seddee. la waral loolu kon nag mooy. li Serigne bi def ci yéen. daa feeñ ci yéen bu baax. kon loolee yàlla na ko yàlla saxal ci yéen. kon yoolee yàlla na ko yàlla saxal bu baax. kon nag fu ñu jëmale suñuy kaddu mooy.
ñu jëmale ko ci Serigne Khadim Mbacké. ñu jëmale ko Serigne Khadim Mbacké. moom mi nga xamante ne. moom mi nga xam ne. daa am pas-pas. daa am pas-pas. ak yéene. am yéene. liggéeyal Serigne Touba bii nga xamante ne. liggéeyal Serigne Touba bii nga xamee ne. tàbbi na ci loxoom. tàbbi na ci loxoom. mu fas koo ànd ak yéen. mu fas koo ànd ak ñun. kon loolu seede yooyu nag. kon nag lee soole seede yooyee. mënee su ko ñàkk def. mënee su koo ñàkk def. ndax ñi jur sànq wax nañ ko. ndax ñi jiitu sànq wax nañu ko. fi ñu leen jaarale yéen ñëpp. fi ñu leen jaaree ñun ñëpp. fa la jaar. fa la jaar. ba mu xàmmee. ba mu xàmmee. ba tey jii may wax ak yow. ba tey jii muy wax ak ñun. mës a teg ak laxasaayam. mës a teggi ak laxasaayam. waxtu wane rek. waxtu wu ne nag. mi ngi ci liggéey bi. mi ngi ci liggéey bi. mboolem li doomi soxna war a def. mboolem li doomi soxna war a def. mboolem fu ñu war a jaarale doomi soxna. mboolem fu ñu war a jaarale doomi soxna. dañ ko faa jaarale. dañu ko faa jaarale. topp na ay kilifaam. toppi na ay kilifaam. te nam leen war a toppee. te nam leen war a toppee. ba ñu gërëm ko. ba ñu gërëm ko. te loolu nag ki mu ciy mujjee wax muy waajuram muy Cheikh Moustapha mu te noonu ki mu ciy mujjee wax muy waajuram di Cheikh Moustapha moom Serigne Saliou Mbacké. mi nga xamante ne ñun ñaar ñoo fa bokkoon nekk. moom mi nga xam ne ñoom ñaar ñii ñoo fa bokkoon nekk. waajuram woowu de. waajuram woowu day. sant na ko bu baax. sant na ko bu baax. gërëm na ko it. gërëm na ko it. li waral loolu nag mooy. li waral lool it mooy. da koo xoole woon bëtu waajur. da kaa xoolee woon bëtu waajur. waaye da koo xoole woon. da kaa xoole woon. bëtub sëriñ. bëtub sëriñ. moo tax tey jii. moo tax tey jii. am na ci moom cër boo xamante ne. am na ci moom cër boo xam ne. la ko may. la ka may. ak nangu. ak nangu. ak xam ne. ak xam ne. mbirum Serigne Touba. mbirum Serigne Touba. ak nangu rek moo ciy jëriñ. ak nangu rek moo cay jëriñ. ndax inna awla naasi bi Ibrahima lallazina tabahu. waaw. inna awla naasi bi. inna awla naasi. bi Ibrahima. bi Ibrahima. lallazina tabahu. lallazina tabahu. suñu borom daa wax ne. suñu borom daa wax ne. ñi gën a yey ci yonent yàlla Ibrahima. ñi gën a yey ci yonent yàlla Ibrahima. mooy ña ko toppoon. mooy ña ko toppoon. Serigne Moustapha mu Serigne Saliou it. moom Serigne Moustapha mu Serigne Saliou it. képp ku bëgg a jëriñu ak koo mën a doon. képp ku bëgg a jëriñu ci moom ak koo mën a doon. da ngay jël njureel ga teg ko ne. da ngay jël njureel go teg ko fee. fas yéene koo topp. fas yéene koo topp. ci ni ab sëriñ ni ab taalibe war a toppee ab sëriñam. ci ab taalibe ni mu war a toppee ab sëriñam. moom mii nag noonu la ko toppee woon. moom mii noonu la ko toppee woon. ba yàlla dogal lii ma dogal ci sëriñ bi. ba yàlla dogal lii dogal ci sëriñ bi. nga xamante ne. nga xamante ne. fekk naa ba tàyyi. fekk na ba tàyyi. fu ko sëriñ bi gërëmee. fu ko sëriñ bi gërëmee. ci jotaay yoo xamante ne. am na ci jotaay yoo xamante. sëriñ man mii di wax. moom mii di wax. sëriñ bi seeral na ma ko. sëriñ bi seereel na ko. jëmee ko ci jëmmam ji. seereel na ko ci jëmmam ji. kon nag bu yàlla dogalee lii tabbi ci loxoom. kon nag bu yàlla dogalee lii tabbi ci jëmmam ji. mu war koo ànd ak yéen. mu aroon kaa ànd ak ñun. seen njort war naa rafet. nee na suñ njort war naa rafet. seen xel war naa dal. nee na seen xel war naa dal. xam ne lii tege ci loxoom. te xam ne lii tege ci loxoom. lu mu xam la. lu mu xam la. waxtu wu ne. waxtu wu ne. ñëw na ko fi. ñëw na ko fi. waxtu wu ne. waxtu wu ne. sëriñ bi yónni na ko fi. sëriñ bi yónni na ko fi. daanu noppalu benn yoon. te daanul noppalu benn yoon. kon li suñ jiile sànq waxoon léegi rek. ne comme li sëñ Jili waxoon léegi rek. ne lii dañ ko ci waajal la. nee na kon lii luñ ko waajal la. nag sëriñ Moussa mu Sëriñ Saliou. kon sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou. da ko cee waajaloon bu baax. da ko cee waajaloon bu baax. moo tax kon ñu bëgg seen xel dal bu baax. mais comme mu bëgg seen xel dal bu baax a baax. seen jot rafet bu baax. seen jot rafet bu baax. te xam ne liggéey bii. te xam ne liggéey bii. kanam képp la jëm. kanam képp la jëm. amul mukk tànk ginnaaw. nee na jëmul kenn tànk ginnaaw. du dem mukk tànk ginnaaw. du dem mukk tànk ginnaaw. sa kanam rek la jëm. sa kanam rek la jëm. kon nag. kon nag. ñun xam ne. nañu xam ne. sëriñ bi. sëriñ bi. fas na koo ànd ak yéen. fas na koo ànd ak ñun. bu baax a baax. bu baax a baax. comme yéen ni ngeen ko àndee woon ak sëriñ. kon yéen ni ngeen ko kon ñun ni ñu ko àndee woon ak Serigne Saliou Mbacké. ànd ko ak Cheikh Moussa mu Sëriñ Saliou. ànd ko ak Cheikh Moussa moom Serigne Saliou. ndax waxtu wu ne. ndax waxtu wu ne. danañ yëg seen i jëf. danañ yëg seen i jëf. yu daan ñëw ci daara ji. yu daan ñëw fii si Ndoka. donte boobu jotaay bi xëy na daanul demee nii. nee na kon te boobaa jotaay bi doonul demee nii. ndax xëy na kilifa ga. ndax xëy na kilifa ga. yenn daje daanu ko bëgg. yenn daje daanu ko bëgg. waaye nag bu yàlla dogalee lii ma dogal kon. bu yàlla dogalee lii muy dogal kon. nga xamante ne kon. nga xamante ne kon. Sëriñ Khadim Mbacké mii. Serigne Khadim Mbacké mii. am na pas-pas boobu. am na pas-pas boobu. kem fa ko la taxoon Sëriñ Saliou sanc ko. kem la taxoon Serigne Saliou Mbacké sanc ko. muy jëriñu fi. muy jëriña fi. ak jàngale fi. ak jàngale fi. ak yar fi. ak yar fi. su ko defee. su ko defee. képp la fa fas yéene nekk. loolu képp la fas yéene nekkee. kon nag ñu ngi leen di sant bu baax. kon nag ñu ngi leen di sant bu baax. te di leen gërëm. te di leen gërëm. di ñaan suñu borom mi dara tawut. di ñaan suñ borom bi dara togul. mboolem jéego yi ngeen dox yëpp. mbooleem jéego yi ngeen dox yëpp. ba ñu agsi fii. ba ñu yegg si fii. yàlla na ko yàlla def ay yiw. yàlla na ko yàlla def ak yiw. ñun fas yéene ànd ak liggéey bi sëriñ bu baax. te ñu fas yéene ànd ak liggéey bi sëriñ bu baax. di ñaanal suñu Xaadim Mbacké moom di ñaanal sëriñ Khadim Mbacké moom bu baax. suñu borom sàmm ko. suñ borom sàmm ko. dolli ko wér. dolli ko wér. dolli ko kattan. dolli ko kattan. ba liggéey bii. ba liggéey bii. yàlla na ko àggale. yàlla na ko àggale.
kawe njortam lool. fu kawe njortam lool. fu kawe seen njort yëpp. fu kawe suñ njort ñun. ci barke Seexul Xadiim. si barkeb Serigne Saliou Mbacké. ndax li fi ma doon wax lépp dañ ko wax. nee li fi ma doon wax lépp wax nañu ko. moo tax jërul kàddu yi du gudd. nañu ko yemale foofu. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu Mbacké yàlla na fi yàgg to wér man nag maay wax ci turu séeréer yi mënumaa wax nag waaye dama ci am ndigal nguy sañ mii de koofa moo jox kaddu Mod Ndong mu ngi jaan Mod Ndong di sama mag di sama wolere jébbal ma kaddu yi moo tax ma bëgg a wax waaye mënumaa wax ci biir mbooloo ndax loo tamut mënoo ko waaye nag lii dañ cee bokk ndax li tax ñu bokk ci mooy yéen ñii nga xamante ne da ngeen a jóge ay kilomètres yu bare muy ma jiit li may wax ma jiital ko ci sëriñ bi jóge Touba di kilifa ak ñu jóge Ndakaaru ak fépp ci Sénégal rek ñëw ñun ñu dëkk fii nga xamante ne boo doxee ñëw boo mën da dox boo waree mbaam sax yaa fi jiitu ci li gën a yeex ci waruwaay yi kon xam nga ni loolu ñun dencee bokk yàlla mooñ ci boole kenn boolewuñ ci yàlla mooñ ci boole lii suñu yëfu bopp la képp kuy def ci Ndoka dara waa tund wii nga koy defal képp ku ñëw ngir defar Ndoka waa Ndoka nga bëgg waa tund wii nga bëgg a defar loolu ku ne xam na ko mbégte giñ ci am ci ndaje gii yàlla rek a ko xam ñu ngi ñaan yàlla mu yokk leeru Serigne Saliou Mbacké yokk leeru Serigne Moustapha mu Serigne Saliou te yàggal fi Serigne Khadim mu yàgg lool ci suñ kanam sut Serigne Saliou mu sut ko ay fan lépp lum naal mu àggale ko fépp fu mu bëgg a àggale liggéey bi mu àgg fa boo àgg ci lu kawe njortam li ma bëgg a wax lépp mënuma ko wax ndax sama xol moo fees ndax dama cee gis sam bopp kii doon wax dama dégg mu tudd fi ay paa yu bare bari ba tudd sama baay ma am ci yëg-yëg boo xamante ne maak yàlla rek a ko xam waa Kër Mbassa ngi fi waa Koofa ngi fi waa Meeta ngi fi waa Gowe ngi fi waa Ngijaana ngi fi su ma limee damay juum waa Jawee ngi fi ñoom ñëpp teew nañ ngir bés bi ñoo ngi ñaan yàlla yàggal fi képp ku fi teew ñu def ko ay ati at yàlla yokk xiiwal yi. amiin Allah leen bismillah amiin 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 ya rabbal aalamiin آمين يا رب العالمين آمين آمين يا رب mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.